am na benn dëkk bu tudd Kañut dëkk bi mi ngi ci wetu dexu Casamance dafa mel ni xale bu toog ci tànku yaayam kër yi ban bu xonk lañ leen tabaxe seen kaw dafa am ñax mu mbokk am na ay toor-toor yu roos dañuy yéeg ci miir yi suba bu nekk lëy bi brouillard day jóge ci dex gi day muur dëkk bi yépp di nga dégg ginaa yi sàbb di nga dégg jigéen ñiy dëbb dugub xale yi dañuy daw tànk neen dex gi dafa yaatu te dal ndox mi dafa ñuul kuk ci ron garab yi màggeti dëkk bi dañuy wax ne dex gi dafa dund dañuy wax ne dafay wax waaye kenn déggul loolu mukk mag ñi moom dégguñu ko mukk Ibrahima fukki at ak benn la am dafa sew dafa am but yu rëy yu mel ni butu picc bi Ibrahima amee ñetti at la bàppam faatu ñaari at gannaaw loolu yaayam tawat moom itam mu faatu bi loolu amee maamam bu jigéen moo ko yor yaay Xadi la tudd dafa màggete tuuti te dafay dox ak yéet Ibrahima bëgg na ko lool dafa koy dimbali mu rotti ndox dafay bale ëtt bi dafa koy dimbali mu jaay gerte ca marché ba yenn saay yeneen xale yi dëkk bi dañu koy yërëm waaye Ibrahima du jooytu mukk saa su ne dafay ree dafay noppi di xool bu baax lu nekk suba bu nekk Ibrahima dafay dëkk jant di yeew dafay julli ak yaay Xadi ci deer bu yàddu bi gannaaw loolu dafay dem ca bex ga dafay feesa ngaali kalay ndox yi bëgg na lool waxtu suba boobu ndox mi dafa sedd te noppi na bu pare dafay dem jàngi ca daara Sëriñ Mbay dafay taari aaye yi ak baat bu leer nañ ngoon gi dafay dem nappi ak xaritam Bubakar dañuy dem ci wetu garabu ndox yi dañuy ñibbi di ree seen tànk yi fees ak poto-poto yaay Xadi day xuloo ak ñoom tuuti bu pare mu jox leen ceebu jën bu tàng dund bu yomb la dund bu neex la benn bésu suba lu yéeme am Ibrahima moom kese moo nekk ca wetu dex ga mi ngi feesal kalaam ci noppi ci saa si mu dégg benn baat du ngelaw li la du picc mi baat bi ci ndox mi la jóge baat bi dafa suufe dafa dëgër mel ni sabar gu sore baat bi ne ko Ibrahima xoolal ci ron bentenki bu màgget bi garab gu rëy bi Ibrahima jóg taxaw jóg mu xool wër ko gisul kenn xolam dafay faq gu baax tiit na tuuti mu dox dem ba ca bentenki ba ca wetu ndox ma fanul ci ron reenu yu rëy yi mu gis mbir dañu ko nëbb ki suuf si Ibrahima gas suuf si ak loxom suuf si dafa nooy te tooy mu gis benn piis bu tilim dañu ko takk ci biir piis bi am na mbuusu deer bu tuuti ci biir mbuus bi am na ay kayit am na itam benn bataaxal lettre bu yàgg lool ba mbokk xamul lépp ba ñu bind ci kayit yi waaye gis na turu bàppam te gis na turu Jibril borom dëkk bi yëg na ne mbir mi am na solo lool xolam wax ko ne bu mu ko wax kenn léegi mu nibbi këram mu nëbb mbuus bi ci ron basanam guddi gi nelawul mi ngi xalaat lool ci lu mu gis mu fas yéene dellu ëllëg saa ca dex da ngir dégluwaat ndox mi. ëllëg si suba gi Ibrahima dellu na ca dex da waaye gis na Jibril foofu Jibril nit ku njor la te dëgër saa su ne dafay sol mbubb mu weex te set wëcc moom mooy boroom dëkk bi fukki at angi ne muy jiite dëkk bi ñépp dañu ko jof caax walla ñu ragal ko mu xool Ibrahima xool bu metti mu ne ko xale bi loo fi def suba teel nii Ibrahima tontu ko ci noppi dama fi jëli ndox ngir yaay Xadi Jibril jege ko mu ne ko démb gis naa la ci ron bentenk bi garab gi loo fay wut Ibrahima yëgg na ay tànkam di lox waaye mu taxaw dëgër bañ a wàcca boppam mu ne ko dara damay foo rekk Jibril xool ko xool bu yàgg bu paree mu dem waxul dara Ibrahima noyyi bu baax waaye xam na ne Jibril gëmu ko te mi ngi koy xool bu baax ba ngoon gi jàlle Ibrahima dellu na ca dex ga moom kese moo fa dem jant bi sow na weer wi dafa fees dell ndox mi dafay leer tuuti mu déggaata baat bi yoon wii baat bi dafa gën a leer baat bi ne ko Ibrahima bul ragal dara mu toog ci ñax mu gudd mi mu déglu bu baax baat bi ne ko ni ñàkk seen mbir te am xol bu set ñoom lay waxal
Ibrahima wax ci suux ne ko yow kan nga baat bi tontu ko man maay xelam dex gi gis naa lépp dégg naa lépp denc naa lépp ci sama xel. Ibrahima yégg na lu tàng ci xolam du tiitange loolu dafa ko dalal dafa mel ni yaayam ak dàppaam ñi ngi ci wetam dafa mel ni ñi ngi ci biir ndox mi. baatu dex gi wax ko dëkk gi bu yàggee yàgg bàppu Ibrahima amoon na toolu ceeb bu rëy tool boobu moom moo ko moom maamam moo ko joxoon. Jibril bëggoon na tool boobu mu def ay kayit yu dul dëgg faux papier mu dàkk waa këru Ibrahima ci tool bi te tawat ji rey yaayu Ibrahima gannaaw loolu la ñëw. dëgg-dëgg kayit yi ñoom nga gis ci ron benn tenk bi sa baay moo leen fa ndëbboon ngir bañ a am ay jafe-jafe. baat bi ne ko tool boobu yaa ko moom Ibrahima waaye xam dëgg gi rekk doyul danga war a am fitu wax ko. Ibrahima noyyi na bu baax mu xool loxoom yi mi ngi xalaat yaay Xadi mii sonn bésu nekk. Ibrahima wone na kayit yi yaay Xadi màgget mi jooy ci noppi mu ne xamoon naa ne nëbb na mbir sa baay nit ku farlu e am kay la woon. ñu waxtaan dogal ne dañuy dem seeti sous-préfet di mi di ki dëkk bu leen jege bi waaye Jibril yegg na seen pexe. suba gi ñu war a dem ñaari góor tere leen yoon wi ñu jël mbus mi ci loxol Ibrahima. Jibril ñëw ne leen kayit yi du ñu dëgg xale bi dafay fen rekk kan mooy gëm jirim bu amul yaay ak bàppa. nit ñi nekk ci dëkk bi ñi ngi xool ñàmme ñi wàcce seeni bët am kersa. yaay Xadi jàpp loxol Ibrahima bu dëgër. Ibrahima yëgg na ne yaakaaram yépp tas nañ. guddi googu Ibrahima lekkul mi ngi toog ci lëndëm gi mu boole ay bombum gënu teg leen ci dënam mi ngi xalaat ne Jibril am na dëgg xale rekk laa kenn duma déglu. mi ngi xalaat yaayam at bàppam mi ngi xalaat ne xëy na baatu dex gi gént rekk la woon xëy na amul denn yaakaar. naqar wi diis na ci moom lool dafa mel ni sàkku xeeru ñu teg ci mbalaxam. yaay Xadi ñëw toog ci wetam mu teg loxoom du màgget bi ci boppu Ibrahima mu waxat moom ci noppi Ibrahima yaayam bàyyi naa la fii ngir am lu mu bëgg nga def ko yàlla du nelaw mukk. Ibrahima jooy na loolu yàgg na ko def te yenn saay jooy dafay dimbali nit mu gën a mën a wéy ci kanam. ëllëg sa ci fayeer Ibrahima dellu na ca dex ga mu wax ci kaw ne dama soxla ndimbal. baat bi tontu ko am na keneen ku seede mbir mi Pape Samba Diallo la mi ngi fa woon bés bi sa baay nëbbe kayit yi. Ibrahima daw dem kër Samba Diallo. Pape la bu màgget lool moom kese mooy dëkk ci catu dëkk ba benn noppam déggul bu baax te ñaari yet lay doxe. Ibrahima leeral ko lépp lu am. Pape bi déglu ko yënguwul bu paree mu ne ko yàgg naa xaar bés bii dama ragaloon waaye yow ragaloo dara. Samba Diallo nangu na wax dëgg gi. ñu ànd dem seeti sous-préfet bi. Ibrahima téye loxol Pape bi ci yoon wi yépp. sous-préfet bi déglu na Samba Diallo déglu na Ibrahima itam mu laaj kayiti suuf yu yàgg yi. dëgg gi feeñ na leer nañ kayiti Jibril yi duñu dëgg mukk ay fen lañ. ñu woo Jibril ci njëlbeen dafa weddi waaye lépp woor na léegi mu wàcce boppam. ñu delloo Ibrahima ak yaay Xadi tooli ceeb yi. Jibril ñàkk na ndomba tànkam dootul boroom dëkk bi. bi ñu ñibbee Kañut nit ñi génn nañu ci seeni kër ñenn ñi ngi tàccu ñeneen ñi ngi jooy. yaay Xadi dox na siggi du baax mi ngi yor yëtam ci benn loxo bi te jàpp na loxor Ibrahima ci beneen loxo bi. ngoon googu ca wetu dex ga Ibrahima wax na rekk jërëjëf. ndox mi di leer tuuti ci ron weer wi loolu rekk la. Ibrahima bàyyiwul mukk dem ca dex ga suba bu nekk ba tey jii mi ngi fay dem donte màgg na dafay wax ne ndox mi daf koy waxal ba tey du ay baat yu muy dégg waaye jàmm lay yëgg ci biir xolam. dafay nettali mbiram yeneen xale yi dëkk bi rawatina xale yi nekk seen bos ñi amul kenn wala ñi ñu fàtte. dafay wax leen
bu leen xalaat ne amuleen solo mukk. dafay wax leen ñi am naqar seen bët dafa gën a sore ñeneen ñi. tooli ceeb yi dañuy meññ ceeb at mu nekk. yaay Xadi mi ngi dund ba tey kontaan na te siggi na. te ci dëkk bu kañut bépp nit ñi ngi wax léegi waxi màgget yi. lu bëtu boroom doole bëggul a gis bëtu jirim day ko denc ngir dëgg gi.